ëppal jiiñ ko naan dafa geraate ñoom assemblée bi am nañ levier bu gën a gaaw mooy ñu oote motion de censure moom premier ministre la ñu motion de censure ko dindi ko loolu moo doon seen cër bu fekkee ne loolu am na def nañ ko fi Abdoul Mbaye waa PDS yi ñoo ko def ñoom Abdoul Mbaye en 2012 à l'Assemblée nationale. Il est bon de vous rappeler non attendez laissez-moi terminer de... je ne vous ai pas coupé vous avez parlé pendant ba mu neex la ñu déglu la respectueusement la motion de censure bi ngeen defoon Abdoul Mbaye dañuy yeewu jàpp Hissène Habré créer les chambres africaines ne dañuy juger Hissène Habré tudd ko si ne bi Hissène ñëwee xaalis ba moo ko réceptionné ngeen taxaw ne comme tudd nañ ko ci xaalis te mu nekk premier ministre du Sénégal da ngeen koy motion de censure j'étais à l'Assemblée quand on le faisait tey nag bu fekkee ne Amadou Ba tudd nañ ko ci lu gën a garaawee nii mu nekk premier ministre du Sénégal nañ ko motion de censure waaye nga dem ne da ngay créer commission d'enquête boo xam ne bu juge yi porter plainte au même moment soo bëggoon lu leer nañu àddu ci plainte juge yi mais ñu bloqué plainte juge yi parce que bu ñuy jukki plainte bi commission d'enquête bi di daan non loolu la loi assemblée wax du dëgg la wala du dëgg bu ñu doon jukki plainte juge yi seen commission d'enquête xalangu mais ngeen bloqué plainte juge yi téye ko pour dérouler seen plan machiavélique bi ngeen def assemblée nationale pour dàq élection yi ba pare ngeen bëgg fi ñëw di layam-layaamee ki di wax jaar na gauche jaay na droite lii du ndamu Macky Sall lii du ndamu Sénégal lii du seen ndam Sénégal nag dañu toll foo xam ne fii tey compter gor moo fi nekk dañu war a compter gor yi tey gis naa ne seen biir gis naa ñoo xam ne dañu jël seen courage à deux mains je dis que il voulait pas aller aux élections nee na du def troisième mandat waaye mu ngay wut fu muy aw pour grignoter te wóor na ma ne lii ngeen wax 9 mois yii xaw ma doom ji monstre lay doon pour lekk Sénégal vous avez prévu de faire ça en 9 mois en décembre 9 mois de plus 9 mois c'est une grossesse incestueuse vous avez violé la constitution xaw ma lan lay jur ndax monstre ban lay jur pour lekk démocratie sénégalaise ak sénégalais je dis que il faut arrêter pendant qu'il est temps li ñuy wax nii yëpp mënu leen fekk constitution bi ngeen violer règle yëpp def fast track mais man ba ma Sénégal ba mu santee jaay ba léegi mos nañ gis proposition de loi bu gaawee nii nga teg ko 10 heures bureau président ne midi ma wax mu tardé tuuti mu pousse sas mu ngi toog di xaar assemblée jox ko feu vert ngeen lëkkaloo ko togg ko ba mu ñor ma ni la coup d'état bu ñu toggee assemblée nationale la fa lañ ko nuggee fa lañ ko toggee fa lañ ko yekkee kon lekk leen ko image bi ngeen jox Sénégal image bu ñaaw la bu salte la ndax de nag ñun dañ fi nekk moi ça fait 25 ans que je me bats je suis en politique depuis 25 ans kenn mënu ma fi duut benn baaraam fenn ñeneen ak ñeneen ñoo tabax démocratie sénégalaise def ci seen doole def ci seen ñaq def ci seen deret ngeen ñëw tey bëgg toog ci nguur gi ak faagaagal ay nit mu neex leen ngeen yeewu mais comment qu'est-ce que vous faites de tous ces candidats qui ont passé le temps dans les campagnes dans les villes du Sénégal pour chercher du parrainage qui ont préparé à coups de milliards leur campagne seen support de campagne loolu yëpp ñaata xaalis la yéen nu ngeen mën a voter proposition de loi boo xam ne tey incidence financière yi génnee wuñ ko ci wax ma ko commission des finances am ci wàll ma ne wax ma mu ngeen ko mënee incidence financière yi nga xam ne moom la laal fan ngeen koy génnee mais je dis ne serait-ce que su ngeen nee matériel électoral je salue la sortie de Latif Coulibaly ba nga xam ne nee na dem na ci goxam gisul ngeen préparé dara gisu fa matériel électoral gisul dara kon kay li ngeen doon togg di tax utu leen matériel électoral xam nañ ko ma ne li ci des mooy lan mooy tontu sa question mooy sénégalais yi tey nañu compter gor yi ñi ne gor xam ne tey président Macky Sall mënu wax ne damay arrêté wax ko monde entier bi yëpp dégg ko ne jeexal naa wax wër bu yàggul 31 décembre la fi def déclaration ne tàggu naa leen le 2 avril je remets. tàggoo koy fépp la ko def. wër ci kilifa diine yëpp tàggoo moom wax dëgg yàlla ku ne mu tàggoo fa wër fu ne nga yeewu ut sa subterfuge pour ne mais d'accord Karim Wade il a le droit et le PDS dire que seen mais biñ fi attee ñàkkal 2019 c'est pas la première fois. c'est pas la première fois seen commission d'enquête boobu xam ngeen ne demul fenn def ngeen fi commission d'enquête ci 94 milliards ya. est-ce que Ousmane Sonko ma nekkoon ca biir parlement ba ak yéen ba ngeen ko wooyee ndax ñëw na ñëwul de
su ngeen mënut a woo député bu ne si seen biir parlement boobu mu ñëw wuy si commission d'enquête ndax mën ngeen jëli ay juge conseil constitutionnel ne da ngeen leen di déglu non je trouve que lii may wax nga ne sénégalais yee ñu dañoo am légitime dëgg la fal nañ leen mais la naka ngeen taxawee nañu waxante dëgg assemblée bi nañ xoolaat boppam naka ngeen taxawee ci wetu askan wi ay luubal yi fi am Covid 19 bi ñu ngi fii Cour des comptes génnee fi rapport yu dul jeex mosu leen cee def benn commission d'enquête parlementaire mosu leen fi def benn proposition de loi boo xam ne day adresser problème yi sénégalais yi di dund chaque jour ngeen def commission d'enquête parlementaire rien que pour egsi ba fii pour toroxal Sénégal ak gàcceel Sénégal loolu moo fi am. d'accord leneen amu fi léegi nag li ci des mooy ñin ku nekk na jël ay responsabilités. campagne ndaxte nag le 2 avril xoolal le 2 avril. yéen da ngeen mën a décider ne da ngeen di yokk mandat bi ko borom nee na ba mu ko bëggee wàññi moo toog wax ko Sénégal yépp ne dama bëggoon wàññi mandat bi c'est-à-dire aw na fii conseil constitutionnel nee na ma mënoo ko wàññi mais nu ko assemblée mën a yokkee wax leen ñu naka la assemblée mën a yokkee mandat Macky Sall de 9 mois te nag Pape Ngagne gis nga bu jàllee 2 ans lañ jëm am nga fan la jëm septembre mu ngi nii député yi maa ngi leen koy wax fii tey ci plateau bi septembre dana tas assemblée ndax dina fekk assemblée ba am ñaari at xam nga bëggoon na leen tas ngeen bañ na du ngeen lànk ne du ngeen voté loi ba xam nga loi bi mu introduire ne septembre day fekk mu def 2 ans septembre assemblée bi dina am 2 ans ok bu fi lii jàllee ba décembre su septembre su ko neexee mu tas assemblée bi nekk moom kenn yor cëggal guy def lu ko neex ci réew mi xawma le boulanger d'Abidjan lañ doon wax xawma waaye ñun on a le monstre de Dakar il faut que les gens arrêtent alors Moussa Balla Fofana